nguru tay gi nguru kané datson kuñu yaakar tax nañ suñu yaakar yena xam ak sen tassu yaakar lu way def yak sa yalla ya xam lu way def yak sa bamel ya xam tek tek bo xam lu ken tek ku tek ci bëgga tek fe sénégal di ram gul dom ram yi fi sa ci ak fen formation gor ci genn xaliss bon ci poste.